ndokkel peuple sénégalais di wax ni li xew ci élection présidentielle 2024 bi élection bo xamné ndamal peuple sénégalais la woné ndax askan sénégal mi dafa xex pour que élection am dem ci jamm woté ji tan ab président ci jamm ñu sante yalla nak ci bum ñu mayé ñu doon ño xamantene mom ñom lañ tan doon ño xamantene fekke nañu li xew fekke nañu tamit fuñu outé pexé té japp nañu né taxaw nañu ci tanef bo xamantene dina ubi yenen yoonu yaakar pour askan Sénégal yépp di rafetlu candidat yi nga xamantene bokkon nañ ci élection bi té yalla dogal né gagné wuñu waye ñom ñëpp kenn dessul am même taxaway bi manam ñi woma ñi bind ma message ñi wax ko publiquement pour jaajeufal ma jaajeufal tamit ñi nga xamantene ñom la andal seeni message ak seeni goote woné na rek motteñu kilifa té moté won nañu tamit luñu doon sakku ci askanu Sénégal manam ñu tan leen pour ñu jité réew mi liggéey lol di woné que Sénégal ben xétlu askan la bo xamantene askan gu mag la askan gu xam lu mu bëgg la askanu bañ kat la waye tamit askan la bo xamné jamm rek ko soxal di rafetlu tamit taxawayu président de la République Macky Sall ndax ci fan yi ñu wessu taxawayam mo waral ñu am élection bi melni bi ñu am bi gannaaw bi résultat bi génné amul kenn ko xamantene di ngat na résultat bu ñu am di naqarlu nak ñi nga xamantene la tañuy egg ci élection li fi jota xew taxna mu am ñi ci am ay gañu gañu am ño xamantene ñak nañ ci seen bakkan am ño xamantene ñu bari dem nañu kasso ñu di leen fateliku di leen ñaanal di leen massaw ñom ak seen njabot te di leen digne yu mel nonu Sénégal inshallah dootu fi amati di wax na rek askanu Sénégal ak luñu mënti wax man nañ ko sédel ne ñu fonk seen bop la ñu xam fuñu bëgg jëm la ñu bëgg ay njit yu bax lañu te ñuy ñu bañ ñotel la ak injustice may féliciter jaajeufal di ndokkel ñi nga xamantene ay leaderu parti politique lañu wala ay leaderu association wala ay leader mouvement citoyen wala sax ñu doon ay kilifa yo xamantene fété wuñu fenn waye jappalé nañu wala ñu woté pour ñu jappalé ñu wotel candidat Bassirou Diomaye Faye bañu am ndam luñu am di bok tamit ak yenen candidat yi nga xamantene nangu nañu résultat bi di ndokkel kurelu nguru Sénégal yépp nga xamantene ño am taxaway gi war pour ñu am élection bu tax biñ ca génné résultat biñ ci am kenn di ngatul na résultat bi résultat bu ñu nangul ndax élection bi jaar na yoon ñu di leen di jaajeufal bu baaxa baaxa baax ñu gëm na nak ñi nga xamantene joggé won nañ bitim réew wala ñu nek sax ay doomu réew mi doon saytu élection bi pour xol ba xam ndax jaar na yoon dinañ am dinañ taxawé même séd gi nga xamantene mom la doon def ni buma sénégalais yi falé nak ma doon sen président tan nañu doxalin go xamantene wouté nak li fi nekkon ndax xeyna buñu bëggoon lu fi nekkon dañuy falat lek ñi xamantene ño bëggoon wéel li fi nekkon muy donc tanéfu rupture pour wone pour yaakar gi nga xamantene suñu candidature jur nako suñu élection suñu projet de société bi nga xamantene leader yi ñu andal yépp japp nañ ci jur nañu ko ñu mën ko fessel te fassiyene ko doxal nak ak dal ak yonal ak jub ak jubal ak jubanti waye tamit ak jox cieur gu mat askanu Sénégal yépp ndax ganaw ñom li mënul won am tanef gi seen tanef la jëmukaay bi ñom ñokoy woné té bu soobé yalla dinañ ci and ak doomu Sénégal yépp loolu nak mën ta am tank taxawuñu ci xéer guerre ba para jël lepp lo xamantene mën nañ ko ci suñu katan suñu xam xam and tek Sénégalais bëgg bok ñun ñëpp ak liggéey bi
pour tabaxat Sénégal go xamné kurel yi ngank bankas rew mi muy institution yi dañ leen di dolel ba bu ci ne taxawé taxaway gi war di doxal li nga xamantene mom moy ci cieur nara taxaw tamit tem pour li nga xamantene mom lañu am te moy suñu alal gu gëna suñu alal gu gëna fort muy jamm ji am Sénégal mboko gi am Sénégal dinañ am taxaway gu mat sekk dox ci def ci suñu kemte lay katan and ci Sénégal yépp pour djubolé wat Sénégal yi tapé wat xol yi ndax bu ko défé féwolo bi mën fé dañ ñu mëna djublu ci ligéy gi nga xamantene mom lañu xaaré ndax yak yonné nañ askan Sénégal yonné ndaw waye yakamti na lool ndax son nañ lool ci luñu nek ma di wo rek suñu mbokk Afrique di leen wax né li nga xamantene ligéy nañ ko ci bolo comme nek ci biir CDAO wala ci biir yenen ensemble yu melni non taxaway gi ci président yi ma jitt ñeuk ñew Sénégal taxawé taxaway gu mel non wala bu ko raw lañ fasiyena am pour que li place Sénégal ci biir Afrique ñu continuer ko téyé ba paré gëna avancer Afrique nga place Afrique ci biir aduna fexé tamit ba africain yi li nga xamantene bëgg nañ ko ci Afrique Afrique mëna am taxaway bobu mëna am melokan bobu ñi nga xamantene Sénégal yag na jëflenté ak ñom ñi di leen wowe les partenaires bilatéraux wala multilatéraux ñu ngi leen di wax na Sénégal du deñ di doon dëkk bu mu mëso doon manam dëkk go xamné ab taxaw respecté ay engagement la taxawé dëkk bo xamné woor ci jëflenté ak mom la taxawé dëkk bo xamantene fasiyena lekkolo ben bëpp dëkk bo xamantene taxaw nga ci respecter coopération bo xamantene Sénégal daf ci gis bopam ñom ñom ju gis sen bop mu doon coopération jëflante bo xamantene dañu respecter ci suñu aada ci suñu ciosan ak ci suñu jëmukaay té tamit doon coopération bo xamantene ku ci ne da ci gis bopam li nga xamantene moy luñu am té bokk ko muy alalu askan wi lepp lu ci war pour ñu sam ko pour ku ci ne fo nek li ñepp bok nga mën ci jot taxaway bobu dinañ ko am and ci Sénégalais yépp nga xamantene ñu ngi biir réew wala ñu ngi bitim réew waye am naño yéene seen xam xam ak seen alal ak seen jot ak seen doole ñu duggal ko ci li doxal Sénégal loolu nak ku ko wax wax ne am na yu jamp yo xamantene war nañ ko jël en charge manam war nañ ko jël liggéey ko ci lu gaawa gaaw muy boole wat Sénégalais yi tabaxat li nga xamantene ci lañ doon sukkandiku pour que Sénégal doon lumu doonon manam doon ben bop ben rew mo xamantene ben bop la te kenn musuko meuna xar ñaar te feewolo gi fi commencé won juddu ñu fexé ba tabaxat lepp boole wat ñepp pour ñu meuna jubo gi meuna tax ñu jublu ci liggéey bu koy sukkat li nga xamantene tamit moy bankasu rew mi moy institution yi gis nañu ne laaj nañu ñu taxawatal leen gën leena degeural taxawatal leen ba ben bu ci note du ci note bapam ba ben bu ci ne liñuy xaar ci yow nga mën ko doxal bu mu mat seuk moy refondation institution fiñu jaar yépp tamit donte yaakar juduna fo jaar newon nañu la ne Sénégal nit ñi sonn nañu dund gi cher na lañu lay wax kon lepp li nga xamantene war nañu ci taxaw ba Sénégalais gëna dund gi gëna oyof ci Sénégalais paju mi gëna yomb ci Sénégalais njang mi gëna yomb ci Sénégalais dañ ko taxawé bu mu mat sekk té mu doon lo xamantene ci suñu priorité lay bok waxtaan tamit dinañ ko jëmmal waxtaan ak Sénégalais yépp ñi ñu bokal nara bokal nguur gi ak ñi bok ci kujje gi nguur gi di doxal té jox cër gu mat sekk kujje gi waxtaan ak ño xamantene tamit bokku ñu ci langue politique waye ay Sénégalais lañ à part entière am sen kaddu guñu wara fessel ci li doxal rewmi am sen loxo guñ ci wara duggal sen xam xam manam li tubab di waxe ay concertation yo xamantene secteur yep la nara bolé pour ñu tabax jëmukaay go xamantene ñun ñep fay jublu baye lepp luy xuro baye lepp luy xiro lepp luy ngaayo mayante cieur te dox jëmale jëm ci objectif bobu moy objectifu relance politique publique yi ak économie li mo nekkon li nga xamantene gannaaw bima jaajeufale ñepp ñi nga xamantene liggey nañ liggey gu mucc ayib pour élection bi ñu am ko
taxawat tamit ci point bi nga xamantene mom la bëggono mujjé pour nit ñi japp ko bu baax baax tamit moy bir coalition jomay président ay doomu sénégal ñoo ci nek ñi nek ci benen bor bi tamit di kujé gi ay doomu sénégal ñoo ci nek ku ci nek japp nañ ci yaqin ne li défar sénégal mo la tax nga taxaw lool nak dinañ ci and ak ñepp waxtaan ci ak ñepp di dalal xélu ñepp ne li nga xamantene ñu ngi koy doxal na ci and ak ñepp ñu bok ci kujé gi ñu bok ci parti politique bi ñu bokul ak parti politique bi pour ñu waxtane li nga xamantene ñun ñoko mom ñoko bok té mënu ñu ko séddo muy sénégal di jaajeufal nak ñi ñu andalon ci élection bi muy ñi yoré won les leaders numu ko waxé sank parti politique yépp ñu bok ci coalition jomay président di jaajeufal tamit ñi nga xamantene ñi nga andon ak ñun yoy suñu karangé muy sécurité bi di jaajeufal tamit ñi nga xamantene ñi nga andon ak ñun yoré communication bi wala ñu yoré organisation bi bu ñu def campagne gu mucc ayib bu fepp fu ñu dem fekk fa ay sénégalais ñu tertu ñu waxtu bu ne ñu di leen jaajeufal ñom ñepp fu ñu eggul té di réserver nak une mention particulière à un homme. Je pense que j'ai pas besoin de le citer pour rien remarquer. Moi, le président Ousmane Sonko. Mention particulière bob makoy defal. Dañ ko ci ndokel ci gis gisam ci détachement ci désintéressement ci xalam bu ñor ak ci xalaatam yu rafet yo xamne motax ñu taxaw coalition jomay président motax projet bi am candidat ba sénégalais yi amone yene jëmmal projet bobu ba xol promesse ci nek yaakar guma jur naka lañ ko fasiyena doxale bu nekkon kenn ko xamantene rek day wax ne man kesse budul man du doon kenen ci gannaaw kon lool du meuna am waye yamul ci loolu parce que dafa tak ndigam tak ay dalam solieram yendalul fananalul gudek beccek subak ngon soit ñu and soit mu jël axe ma jël benen axe muy battre campagne matin au soir 6h du matin ni koy gis muy battre campagne 2h du matin ci beccou ndar kam ci subatel donc jaar na fune def na lu ne te lu ci nit ñi gis rek ci lu feuss nañ xamne lu ñu gis mu def ko ci lu feussul mo epi solo ci lu waral resultat bi tay kon mënuñu ko baña beral loxo té bu ngeen sétlo sa yi may jëf prise de parole dama koy mujjé pour que nit ñi doon buñu dé taggo nit ñi nek luñu mujjé retenir parce que bëgg na bu nit ñi retenir dara ko loolu bokk lo xamantene ci discours bi numu guddugul wala numu gatt loolu du bokk ci luñu faté kon ñu koy ñaanal yalla yalla may ko guddu fan may ko wërgu yaram ba yéene gi nga xamantene ak ñiñ ci andal yépp ci liggéey bi amna ko ci ñu mën ko doxal ci Sénégal mu Sénégal natangé Sénégal guñu may ciir bayé ko xel gën ko fonk ci aduna ak ñu denk ko tek ko tamit ci loxo yo xamantene ay loxo yu woor la combat yi nga xamantene daan nañ ko xex mu doon combat yo xamantene combat suñu génération la mais du doon combat prochaine génération bi parce qu'il nous faut avancer résolument vers le progrès économique social et culturel li mo nekkon li ma leen bëgg jéggal ci kallu ma ngi leen di sant bu baax di leen jéggal assalamu alaykum wa rahmatullah.